ñi la bëgg ñëpp da nga leen a mën a xam ñun yor président ak premier ministre Sénégal gépp mën na leen a xam. yow am na ñu lay topp ñoo xamut est-ce que ñooñu manqué tax ñu lay topp wala ñàkk fayda moo tax ñu lay topp. bàyyi nox nub réew ba bëggulee u dem Haïti toog fa waaye fii Diomaye mooy président Ousmane Sonko mooy doxal demal cour de la Haye nag. gars yi sa bëgg sénégalais yi bàyyi leen xel si li may wax te ngeen partagel ma vidéo gi ndax nag lu ëpp de la tuuru te it xool nañu ba xool ne benn arme la ñu am muy ki nga xamante ne amaana dañ ko buuxal ay koppar mu toog si plateau yi naan ab soi-disant oustaz la dopp oustaz man moom doomab oustaz parce que Serigne Babacar Sy doomab oustaz oustaz du mel ne aw oustaz dala màndu bët ya gàtta kàddu ya gàtta te wax ji amab xorom yow du amuloo xorom amuloo dara El Malick Ndiaye bëggu la xam moom it El Malick Ndiaye moom ëpp la fulla doomu jolof-jolof bi ëpp la fayda xam li ko war te mu ngi koy def ah yow yaay ginaar dàq sa soxla waxaale dàq ginaar waxaale sa soxla ay ca toogal xaar gis nga yow liñ la may daa ëpp liñ la may mu ngee tuuru yow nag la ñu yónni yow yaay toog mettre nit ñi en mal maanaam jël géwël yi jël sa benn xeetu manipulation toog si télé yi di ko wax pour que géwël yi mën a fippu géwël yi sénégalais yi ñoo ñu bëgg fii géwël bu fi tëgg géer gi moo koy demal géer bu fi tëgg géwël yi ñoo koy demal sa communication baaxul sa communication baaxul alaw géej ga aw yit laal maa ko wax man Kërëbës maa ko wax demal cour de la les police et gendarmerie demal cour de la Haye yow Modou Fall yaa ngi ñuy gajj yow benn ñaar ñett rek nga toog si plateau yi am Ousmane Sonko jàppal Diomaye gouvernement gi mooy moo lay métti di métti sab xol ala kulli al dala dem doo yàlla doo yonante nit njaay kundum nga xalimay nit yàlla moo ko defar yow yoroo xalimay nit gis nga El Malick lijjantiw la te ñii amul fukki dërëm fi ñu toog ñooñu ay góor ay garmi lañ ndax kenn buuxalu leen ay koppar ñuy wax dañ ko def si seen ay propre gré ak gëm seen dëkk gëm seen réew bokkuñu si woon si ñii di wan na koppari Sénégal mais aw dafa bokk si ñii di wan na koppari Sénégal moo tax u nekk la wax maa ko wax man Kërëbës gis nga bal boo wax nag na la leer ne bal dina la fekk fi wu toog yow yaa safadi jàpp Sonko guddi jàpp Sonko bëccëg moo lay déranger nag ku sell ki moo lay déranger président Bassirou Diomaye Diakhar Faye aha kay li nga wax moo nekk dëgg dama la koy dëggalal si sa biir wax ndax xaw nga ko maquiller noonu pour yow yaa gën a muus nit ñi naan da ngay communiquer jéem a maquiller waaw président ab réew 5 ans du ko defar faaw ñu may leen temps gis nga yow muusuloo daala muuslu fi wu far wane nga ko ba pare maanaam daxaa demle ba pare desal fi wu far waaye loo génn wax si plateau yi ñun demuñu si ay plateau ñoo ngi suñuy téléphone tey téléphone yi dinañ si wax ba teeral wax ak yow directement kenn du la wax ak man du ma wax ak yow indirectement directement yow Modou Fall oustaz soi-disant direct la ma laa indesté doo dégg ma saaga la te dinaa la wax ay fulla yow amal fulla xam nga la nga war a wax ba wax ka ab oustaz laa bisimilahi rahmaani rahim du loolu laa mën ah leneen ak leneen jim ko jàngal gune yi ñet bu dugg si ñay boppa te bàyyi rajjéem bi son na nanu si amee naanu bàyyi nox nub réew ba bëggulee u dem Haïti toog fa waaye fii Diomaye mooy président Ousmane Sonko mooy doxal demal cour de la Haye nag géwél ak ay wayaan yi ci xew yi dafay jeex. am na ñoo xam ne damaa jàpp ni Sonko da leen a wax ni leen yaay sama adjoint mbaa Diomaye mooy sama adjoint ku ci gis ci bu may xool TikTok yenn saa yi danaa fallaxe nit man ba sama téléphone bi nar a wadd waaw réew mi léegi day changé parce que affaire géwél yi ay ñëw ci géwél réew mi léegi day changé li fi amoon amatu fi jubal jubbanti doo wuti miskit ak suukar nga reeri Sonko xamula Diomaye xamula nga perte sa temps bi yëpp ci ñoom. gars yi nuyu naa leen ziar naa leen jox naa leen seen wàccuwaay yéen ñëpp mu mel ne dégg ngeen oustaz bu ñàkk jom bii nga xam ne oustaz bu jéeg ji la jéeg ji amul fu jëm sax laay wax parce que moom dane ab oustaz la buy wax ci diine
est-ce que moom mi ngi jëf diine li muy jàngale est-ce que mi ngi koy jëfe du génn nañ fi benn photo ak benn vidéo mu dend ak ñaari jéegam kenn muuru ci kenn musóoru ci ñoom ñëpp yokk seen kawar est-ce que diine dégle na loolu mais mu teg ci tànkam mais loolu taxumaa jóg di ko xamal ne ku saytaane ngi nii saytaane dëgg ngi nii ku mën a taar réew a ngi nii ndax boo jugee tudd géwal dafa mel ne géwal yi dafa am bët bu leen di xool wala dañ leen a yéenewul jàmm wala dañoo am lanteeg ñoom problème te fii ku fi judd rek am nga sa géwalub judd te lii ngay wax nii waxoo ko ngir défendre géwal yi da nga ko def ngir jaxase sénégalais yi saytaane manipulateur nga mais da ngaa rate nga benn bi ci topp mooy damaa diglu ci vidéo beet nga ne kilifa du doon ñaar waxoo dëgg am nga loo ëpp ñetti kilifa mën naa doon ba fukk ça dépend ci famille bi nan la tëddee ndax sa kilifa ak baay sa kilifa la sa mag sa kilifa la sa patron Youssou Ndour sa kilifa la kon kilifa mën naa doon 10 kon waxuloo dëgg yow deel jàngale diine te bàyyi fen Modou Fall nga ne patriote yi dañ naan projet bi ñoo tay nga ne ñii topp naan Sonko defulun dara seen njaboot dañ laa mas a ñaan 1000 francs yow dañ laa mas a ñaan 1000 francs yow koy lañu gis yow lañ gis nga am kër ne diwoo ma ko tabaxal ñun kenn dala fee wanagun kër ne diwoo ma ko tabaxal du yaa ngay mbaxaar yàpp ko la neex yaa ngay fekk promoteur ba nga xam ne barki démb lañ ko fi pelante ba mu joxe caution ñetti kër mu leer na la alal ji mu la jox moomu ko nga ne moo la tabaxal sa kër yow yaa ngi dunde alal ju riba ju bon ju salte te waxoo ci ñun buñ amul fukki dërëm it ñaanuñu la fukki dërëm te buñ ma see ñaan ko buñ ma see dajaloo di laaj ay cotisation ñun dañuy joxe te mosoo joxe kon ñoo tay na procès bi kenn du ci nekk di lambar yi procès lañ yor kuy lambaree ka taxawaaloog wër di mar doo ci bokk yow kaasaloo géwal yi sa bopp ngay kaasal ndax yow da ngaa ñëw jël place su géwal yi fu géwal yi war a taxaw ñu leen di may nga buux géwal ya taxaw fa fas yéene doon wutub géer gu wutub géer ci yow laa ko mas a gise géer bi wutub géer ci yow laa ko mas a gise ndax yow man dama daa gis ñuy may géwal yi ay kër ak i oto ak i fas ay béyee màkk léegi nag lépp yow lañ koy may waaw yow avant lii nga naan oustaz du métier looy liggéey waaw léegi ngay ñaan topp sa waay di ko mbaxar yàpp nga ne duñ topp Sonko ak Jomaay yow mii dem oustaz nga ñaata jigéen ñoo lay topp di la chiffre est-ce que xam nga leen du caagi nag ñi la bëgg ñëpp da nga leen a mën a xam ñun ñu yor président premier ministre Sénégal gépp mën na leen a xam Jomaay nu muy xamee ñëpp Sonko nu muy xamee ñëpp yow sa fans yëpp da nga leen a xam ki ngay mbaxar yàpp bari na ñu ko bëgg ñoo xëy ne xamuñu ko xamu leen. Sénégal ngay gis mag muy wax xaw ma day bëgg ñu weddi ko xaw ma daa soxor xaw ma mbañeel ci Ousmane Sonko moo tax muy wax déglu leen Malick Thiandoum. Aïssata biñ ko laajaat ko daf leen ni yéen li ngeen di laaj loolu c'est tellement évident que ni ay crime ak yooyu bokk ci parce que Sénégal ratifié na les conventions internationales. Voilà l'article 1er de la loi qui fixe le champ d'intervention de la loi d'amnistie, le champ de la temporalité entre 1er février 2021 et 25 février 2024 et le champ des infractions commises, qu'elles soient criminelles ou délictuelles, pendant le temps des manifestations. Et vous dites, est-ce que les crimes de sang sont là-dedans? Toutes les infractions criminelles, délictuelles sont comprises dans le champ d'intervention de l'article 1er de la loi. C'est clair, c'est net, c'est du français, c'est même pas du droit. On peut lire et comprendre. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. ba tey dama des ci oustaz Modou Fall ba fekkee ne ab oustaz la emal ci kuddu ñu eb la ci geet oustaz dala xam ne ab oustaz laal mais oustaz baa xamante ne chaque jour a ngi ci télé yi aw sa taab antenne gépp ab la gaaral wax ja naxari te wax ja nii alab sarax gis naa Sénégal gi kaa fi wax benn mën na la wax fukk mais temps boobu nun amatul ka temps bi wu daan am di toog ci télé yi asab koppati la yëngal gauche la yëngal droite boogug temps sénégalais yi amatuña ka li la war moo la
jiima rattaxal fiw far nga fa ñëpp xam nañ ka yow nag mënulaa mettre en mal les Sénégalais di ñu manipuler parce que tu n'aimes pas le gouvernement actuel. Impossible. Mënuta nekka. Soit tu restes oustaz que tu es, soit u nekk dagga santé parce que léegi xamatuñu ab la laal benn ñaar ñett a ngi jiima créer la permettre la xamante ne da la indi ab polémique duñ la si bàyyi nag gis naa bip foroxal fekk na nun ngembu nanu ba yàgg oustaz gënu laa fee am ay xam-xam ñëpp am na ñëla ëppam xam-xam te doo ñu digg ña wax ñaa ngee xool avancement peuple bi giima la génne say caaxaan yi wu nekkee fecc mi nii na rek u ne xaaral ma salar ñiku waaye oustaz yow tamit lan moo la sa problème tu ne peux pas digérer Sonko tu ne peux pas digérer le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma ne u em si geet ñun ñu digérer le peuple mais pas ou la manipuler de gauche à droite toog la jaay alam nasara te alam nasara bi wu la wax yëpp am na laa xamante ne jéem a mettre les mal la les gens en mal mënta nekk sa alam nasara jim ka lijjanti moo gën nit ñi ña ngi sonn ba la bëgg a dee ña ngi si hôpital yi ña war ñu dimbale ba fekkee am naa sagarab 500 000 demal sa hôpital ya wala si daara gi au moins ndax ndaw nga daara laal waaye kenn xamul lii lan la ba jógee rek toog si sa temps d'antenne rek alay gaaral nit ñi talatuñu ab gaaral fii kaa fi gaaral benn mu gaaral la fukk Ousmane Sonko Diomaye laa la bañ a digg dañaa digg par force ñaa la gouverner qu'est-ce que c'est que ça ah ils n'ont emmerdé